amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tawlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. mbokk yi siifur 5M TV Sénégal dal leen ak jàmm. honorable député Cheikh Thioro Mbacké mi nga xam ne rek ñëpp ràññee nañ ko lool foofee ca Pastef Touba mu am taxawaay lool ci li nga xam ne rek moo di liggéey yëpp Pastef moom mi nga xam ne rek moo di Cheikh Thioro Mbacké mi nga xam ne rek dañu ko ràññee lool nag saa bu nekk rek mu yëkkati ay kàddu nag di ko jëme ci li nga xam ne rek moo di doxinu réew mi di Sénégal moom Cheikh Thioro Mbacké nag jamono ji nag mu ngay feeñal mbégteem nag di wane li nga xam ne rek moo di ak mbégte ci li nga xam ne rek du koo daal di am mu di rek bracelet yi nga xam ne rek ñii di waa Pastef ñoo ko daal di génne mu nekk loo xam ne jamono ji sax ma ngay bëgg a bëri ci réew mi Sénégal parce que jamono ji sax ñu bëri ci Sénégal yi ak ñi nga xam ne ñoo ànd ak Ousmane Sonko nag ña ngi koy daal di takk ci seeni loxo mu di rek bracelet yi nga xam ne ñii di waa Pastef ñoo ko daal di génne ka nga xam ne rek moo di honorable député Cheikh Thioro Mbacké jamono ji nag muy wane ak mbégteem nag ci loolee nga xam ne rek ñoo ko daal di def nag muy rek bracelet yi nga xam ne dañ koo génne rek di ko takk ci seeni loxo nag di wane li leen di teg nag mu di rek bracelet yi nga xam ne dañ koy takk ci seeni tànk nag faale wuñ ko benn yoon waaye nag ñi nga xam ne ñoo di askan wi jamono ji nag ñu ngi koy wër nag di ko jënd ci marché bi nag ak di ko takk ci seeni loxo mu nekk loo xam ne nag kenn mës koo gis ci réew mi di Sénégal.